am taxawaay bu dëgër si biir Sénégal fii nii te xale yi bu ñu leen tàggatee tàggat bu baax toppatoo leen moom te ci alxuraan yaruñu ci sunna kon du demee nii si mbir mais tey jii da ngay gis ku jur doom rek comme ni ma la wax sànq rek comme on dit la répétition et les pédagogies des fois da ngay gis ku juddu sa yaay jël ak moo la nasaraan bi parce que jàpp na ni boo nekkee tamit nitu daara après tamit doo ko mën a servir lu bëri. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a ngi safoo seen bi di Mahmoud TV la chaîne de l'éducation islamique comme ni nga daan faral di amalee te yéen ñëw fi nga xamante ni moom moo di Grand Yoff Grand Yoff nag ku ko wax daanaka boo ko waxee rek jege nga Patte d'Oie waaye jege nga fi nga xamante ne rek moom moo di Grand Médine ak yeneen gox yi nga xam ne ñoo jege ak moom tey nag dañoo fas yéene rek defaat suñu micro trottoir laaj si gars yi si wàllu diine ji ak itam lu jëm si wàllu daara yi ni ñu ko jigee waaye itam carte barkeelu yi rek yi nga xamante ne rek ñoo ngi koy jaay pour képp koo xamante ne rek bëgg na ko jënd muy carte barkeelu daara yi Serigne Youssoupha Diop nekk si diwaanu Saint-Louis bi képp koo xamante ne rek bëgg nga jàpp si boobu de daara incha allahu rabbi bu ñu yegsee si yow wala bu fekkente ne yegsi wuñ si yow nga day ak vidéo bi mën ngaa xool numéro téléphone bi ñu la bindal 77 634 82 67 ñi bamtuwaat ko muy 77 634 82 67 képp koo xam ne woote nga si di nga jot ki nga xamante ni moom moo di Serigne Babacar Ndiaye boo ko jotee rek incha allahu rabbi nga mën a jënd si carte barkeelu yi wala nga mën a dimbale daara jooju di daara Serigne Youssoupha Diop kon mbokk yi ñu commencé suñu micro trottoir jërë ngeen jëf. maaleykum maa ngi di leen siyaar di leen delloo njukkal di nuyu waa Sénégal ñëpp si wàllu Sénégal moom xam nga moom fii moom bëri na ay daara lool te 90% ñu ne waa 95% ay musulman lañ te lu am tamit mais ñu bokk fii tam ak suñu mbokk chrétien ak ñeneen ñoo xamante ne ñu bokk réew mi mais si wàllu daara ji moom macha allah moom daara yi bëri na lool mais ak musulman yi moom mais nag pratique bi moom daal des na ak yarin bi tamit des na lool. macha allah ñu wax ne Sénégal 95% di musulman la te ñun daara yi daanaka saa su nekk rek dañuy des ginnaaw si wàllu koom-koom maanaam duñu leen dimbale te daara yi boo xoolee tamit seen solaire yi demeewul noonu na nga gisee daal entre diggante loolu. waaw loolu dafa fekk ni si daara yi dafa organisation dafa des si wàllu daara yi wala sëriñ daara yi mun naa la ñoo jubóowul seen bi wala peut-être mun naa ne coalition daal amul foofu noonu parce que coalition ba mel si le nom gouvernement bi war na leen teg loxo ba nga xamante ne système bi daal ñu déggoo seen biir ñëpp ñoo xamante ne gën nañ si daara ji kaw ji rek ñu mur leen décentraliser si yeneen jàng yi kaw yi quoi yoo xamante ne dina mën a am poste yu baax en plus mun a daara yi fi nekk yoo xamante ne bari nañ am yoo xamante ne kenn nguur gi xamul seen mbir wala ñoo xamante ne nekk suñ contrôle nguur bi ñoo xamante ne ñëpp ñu mun leen xayma ñu xam ñaata lañ bu ko defee ñu mun leen daal tëjee si mun leen jàppale. waaw d'accord en même temps tamit boo xoolee si wàllu nguur gi même ba si tamit si wàllu population bi comme am na ay jamono si ginnaaw côté 2021 jàpp 2022 ñuy jotoon ay xibaar daal ne fi nga xamante ne rek moom mooy diwaanu Sénégal ba nga xam ne si individu ba ñu xoolee adduna bi réew mu nekk la ëppale moromam Sénégal dañoo xooloon ne moom moo ëppale si réew yëpp moom moo si ëppale daara indi moo ëppale woon ay jàkk la nga jitee loolu. waa gis nga loolu moom lu baax la moom mais xam nga ëppale ay jàkk wala ëppale ay daara moom loolu taxuta nga nekk rek jullit quoi ndax jullit moom da ngay pratiquer te yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñoo xamal lenn daal moom jullit mooy kuy julli di woor comprendre nga mais fekkee nag moom jullit moom si gémmiñ mi la yam wala jumaay daara yi dañuy taxaw nii rek mais fekk du ñu pratiquer du am benn sens parce que société moom njëriñ bi moom nit ku nekk war na am njëriñ sa société rawatina nitu daara wala keneen ak keneen quoi macha allah comme li nga wax rek dafa nekk lu am solo lool muy itam comme ni nga waxee rek pratique bi dafa des lool waaye tamit daanaka boo xoolee daara yi askan bi dañ leen a bàyyi ginnaaw bu baax a baax école yi li gën a jox bopp boo xoolee itam daara yi comme ni nga ko waxee sànq waroon nañ mën a am ay coalition donte na dëgg am na ay coalition dëgg-dëgg waaye ñu si bëri daanaka dañuy politiquer daara yi waaye dimbalewuñ daara yi dëgg-dëgg waaye itam ba tax loolu daara yi saa su nekk rek bu ñuy programmer seen conférence wala lu ñu mel ñuy defar ay carte rek pour képp koo xamante ne bëgg nga leen dimbale nga dimbale leen mu nekk ay carte yoo xam ne dañu koy tuddee carte barkeelu am na daara joo xam ne demoon nañ fa Saint-Louis muy daara Serigne Youssoupha Diop carte yi nag moom moo nekk nii pour jullit yàlla yëpp képp ku leen bëgg a dimbale nga dimbale leen ñetti façon carte nag la defal carte bu ñaari téeméer carte bu ñaari junni carte bu 25 000 francs lan ngay lancé mbokk yi nga xam ñu ngi lay seetaan fii ci Mahmoud TV waa ana kay moom képp koo xamante ne jullit la rek képp koo xamante ne am nga ndomb tànk rek na nga sóoraale daara yi lu baax parce que ñi fi nekk moom yeeyoo neen lu bëri te ay xale ñoo fi nekk yoo xamante ne ëllëg mun nañ am taxawaay bu dëgër si biir Sénégal fii nii te xale yi bu ñu leen tàggatee tàggat bu baax toppatoo leen moom te
bàyyi leen xel moom yaakaar naa ëllëg dina mën a am futur cadre yoo xamante si wàllu daara ji nañ jógee te deuxième chose bi mooy kilifa diine pour man war nañ am taxawaay bu dëgër si wàllu daara ji bu ko defee bépp xale boo génn si daara ji rek pour nga mën a continuer sa jàng boo xamante di nga mën a dem si ay université yi gën a kawe yi bu ko defee itam di nga mën a am si poste gouvernemental bu ko defee diine bi ñu am diine bi ñu bokk si poste gouvernement bi waaw pour man loolu am solo la macha allah loolu am solo la waaye daara yi defe naa tamit même jamono bii sax oustaz bi nga xam ne moo ngi toog di jàngale wala sëriñ daara bi toog di jàngale waxuma la sax état mais nit ñi waroon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax jox ko gëddëm la ngay tàggatoo mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan fii ci Mahmoud TV waaye itam la nga leen naate si carte yi nga xam ne moo di carte barkeelu yu pour képp koo xam ne bëgg nga dimbale daara jooju waaw carte yi moom xam naa lu baax la moom képp koo xamante bëgg ngaa jàppale daara yi moom war ngaa mën a jël si carte yi tu vois nga def si sa xewal te yàlla rek tax te yaakaar naa moom lépp loo def si diine moom tu vois lépp yàlla nga ko defar moom parce que diine moom amul tànk ginnaaw moom lépp loo def rek te yàlla da ngay def te yàlla tax te diine bi moom boo lu ngay liggéeyee moom ngir sa bopp noonu nga war a liggéey ndax diine bi ndax bu nga xas bi ñu la xasee wax du jullit nga rek am na taxawaay boo xamante war nga kaa taxawee sa diina te rawatina koor bii di ñëw moom xam nga ñëpp julli xam nga nekk benn bu ko defee daal xam naa ñu jàpp si rek jàpp si bu baax exact comme ni ngeen ko déggee rek mbokk yi mu nekk loo xamante ne nag si biir koor gi lay am 24 mars képp koo xamante ne nag bëgg nga faa teew wala bëgg ngaa dimbale daara jooju di daara seen Youssoupha Diop carte barkeel yi moom moo nekk nii di carte barkeel yoo xam ne dañu ko defar muy ñetti façon carte képp koo xamante ne bëgg nga dimbale daara jooju muy carte yi nga xamante ne rek bii mooy bu 25000 francs bi am na yi nga xamante ne bu 10 000 francs la am na yoo xam ne bu 1000 francs la pour képp koo xam ne bëgg nga dimbale daara jooju numéro téléphone bi moom moo nekk 77 634 82 67 77 634 82 67 mbokk yi kon nañ dimbale waa daara yi nañ jàppale waa daara yi la ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii ci Mahmoud TV waaw di leen nuyu di ñuy waa Sénégal di ñuy waa askan bi di ñuy waa sëriñ daara ñëpp di leen ñaanal man mi nga xamante ne si daara laa génne may génne si daara Louga mooy daara sëriñ Alim Boy di leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen ñaanal koor jàmm amiin inshallah mbokk yi kon jërë ngeen jëf ñu demaat si ñi nga xamante ne rek dinañ leen dalal si li nga xamante ne rek moom mooy jëm si bile micro territoire di ko defal yelawaan si daara ji nga xam ne mooy daara sëñ Youssoupha Diop képp koo xam ne itam bëgg nga jël si carte barkeelu te Mahmoud TV yegsiwul si yow nga woote si numéro téléphone 77 634 82 67 moom mooy numéro daara ji nga xamante moom la ñu defal yelawaan bi waaye képp koo xam ne itam bëgg nga Mahmoud TV yegsi si yow mën ngaa jël suñu numéro service commercial muy 78 596 85 30 kon jërë ngeen jëf ñu yeggaat si keneen rek incha allah rabbi jërëjëf mbokk yi lay seetaan fii ci Mahmoud TV waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu bokk jullit yëpp di rafetlu daara yi alxuraan yi ci réew mi waaye nag di xeeb jàppale gi ñu leen di jàppale li ma bëggoon mooy daara yi ni ñuy jàppale ñiy jàng tubaab ñu jàppale ko ñuy jàng alxuraan ndax ñoom itam ci réew mi lañ bokk ñoo fi yem ay droit ñoom ñëpp ñoo fi yem ay droit waaye gis nga ni ñu jàppale école bi école France bi ni ñu leen di jàppalee te daara yi kenn jàppale wu leen sëriñ daara yi ak bàyyi defal yàlla yi ñoo ci nekk di lang-lang lu nekk ñu def ko ci lu ñu am dugal ko ci loolu maa ngi koy ñaawlu lool bëgg naa ñu toppatoo daara yi parce que doomi jullit il faut mu jàng alxuraan boo gisee jikko yi xew léegi ci xale wala dara ñàkk njàngam alxuraan mi rek ko waral waaye ñun ñëpp bu ñu yaroon ci alxuraan yaruñu ci sunna kon du demee nii waaw maa ngi koy rafetlu bu baax maa ngi rafetlu daara yi alxuraan yi tey ñaan doomu aadama yi képp ku leen mën a jàppale nga jàppale leen te yàlla tax waaw macha allah kon mbokk yi yéen a ko dégg noonu mu nekk loo xamante ne lu am solo loolu la rawatina itam suñu papa ji nga xamante ne li mu wax rek am na solo loolu mooy nañ jàppale waat daara yi nañ joxaat daara yi seen gëdd si réew woo xam ne ñu ngi wax 95% de musulmans daara yi waruñu fee dellu ginnaaw daara yi waruñu fee tumaranke daara yi waruñu fee ñàkk lenn ba tax na nag Mahmoud TV tey mu fas yéene def benn micro territoire boo xamante ko jagle daara yi ngir ñu bëgg a yëgati ay cadre rek seede daara yi ñu tàllal leen si micro waaye rawatina daara ji nekk si diwaanu seen bi di daara yi seen Youssoupha Diop di waajal conférence muy 24 mars bii di ñëw di suba julit yàlla yëpp képp koo xam ne bëgg nga ñëw foofu si daara joojule wala nga bëgg dimbale boobule daara numéro téléphone bi nga xamante ni moom moo di numéro téléphone daara jooju moom mooy 77 634 82 67 77 634 82 67 mu nekk loo xamante ne nag pour daara jooju nga xam ne ñu ngi waajal seen conférence képp koo xam ne bëgg nga dimbale boobule daara Mahmoud TV mu ngi lay fay woo pour nga dimbale ko waaye boo bëgg a teew si boobule conférence numéro téléphone boobu mooy numéro Serigne Daara bi képp ku fa wootee di nga jot boobule Serigne Daara waaye rawatina daara ji defar na ay carte barkeelu yoo xamante ni dafa bëgg jullit yàlla yi képp koo xam ne bëgg nga koo dimbale muy ñetti façon carte boo xamante ne dafay def ñaari téeméer ak boo xam ne dafay def ñaari junne ak boo xam ne juróomi junne pour bëgg koo dajale rek defaraate ko daara ji mu gën a ñoŋ waaye dimbalee ko taalibe yi papa la ngay lancé waat si mbir moomu leen xanaa rafetlu seen liggéey rek liggéey bi ngeen di liggéey de moom rafetlu naa ko na ko nit ñi dégg bu baax te jàpp ci bu baax a baax comme ni nga ko waxee lépp lu waay man donte ñaar téeméer yooyu wala juróomi junni yi sax kenn mënu ko lu waay man rek def ko ca te yàlla tax alxuraan jar na lu ne
macha allah kon papa ni nga ko waxee am na solo muy carte yi rek carte yi nga xam ne moom mooy juróomi junne bi comme nga wan ko ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan rek muy daara joo xamante ne mu ngi nekk si diwaanu Saint-Louis demoon nañ fa amal fa benn émission bu ñu tuddee nemmeeku daara yi di fi dem sakaaram si daara yi àllaba ji ñu weesu bu si topp Saint-Louis lañ demoon ci daara ji muy waajal conférence am di ñaan jullit yàlla yi teew fa 24 mars la adresse yëpp def nañ ko si carte bi waaye képp koo xam ne bëgg nga si am ay leeral nga woo numéro sëriñ daara bi ñu dimbalaa daara yi taxawaat daara yi papa la ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan. xanaa bokk julli yëpp di leen wan carte waa ngi nii lu waay mën na ko ci def ku mën juróomi junni baax na ku mën lu ëpp juróomi junni baax na ku mën lu ko yées itam baax na yàllaa tax ñuy def daaray alxuraan jar na lu ne lu waay am mën nga ko ci def jar na am ñaari mbubu jaay mel mi sax def ko ci daaray alxuraan jar na loolu waaw baax na jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a ngi safoo seen bi di Mahmoud TV la chaîne de éducation islamique comme ni nga ko daan faral di amalee rek tey dañoo ñëw si suñu benn sëriñ daanaka fu ñu ko fekk itam place bi jekk na lool waaye taaru na lool wuy na ñitu daara yi balaa ñuy commencé nag dañuy laajte numéro téléphone bi képp koo xamante ne rek yor na daara wala muy jàngale mu joxe numéro téléphone bi comme ay kaamil ak yooyu lay jaay Mahmoud TV da koy defal sponsor da koy defal publicité pour jullit yàlla yi nekk fii di gox bi yëpp bëgg a jënd ay kaamil ak lu ni mel ñi yegg si fii balaa ñuy commencé bu ko defee rek na joxe numéro téléphone yi incha allah ñu door a door li nga xamante ne moom moo di émission bi. waaw bisimilahi rahmaani rahim ñu ngi nuyu les téléspectateurs ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan Mahmoud TV waa ñu tàmbalee ko fii librairie islamique la Khadim Gueye mun nañ joxe numéro yi mi ngi 77 371 46 68 lu weesu loolu amaan na beneen numéro boo xam ne mënoon nañ ko ci jot mu nekkaat 77 077 43 66 wala 77 892 53 09 am na tamit fixe moo nekk 33 867 06 43 mën nañ ko am ci numéro am na tam beneen numéro promobile 75 016 40 30 mi ngi nekk ci Grand Yoff à côté l'église de Saint-Paul képp ku bëgg vente genre des livres coraniques wala zam-zam lépp lu jëm daal ci wàllu diine muy kurus sijaada lépp loo soxla rek mën nga ñëw ci librairie islamique Khadim Gueye bi nekk Grand Yoff à côté de l'église Saint-Paul ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. macha allah sëriñ bi ginnaaw bëgg nga nuyoo mbokk yu lay seetaan rek waa Mahmoud TV tey fekk si la si li nga xamante ne rek daanaka ñu koy jëriñoo si place am lañ ko fekk mooy ñi faral di jàngale fii alquran waaye ñuy jàngale yi nga xamante ne moom mooy téere mag ñu baax ci ak ñu ñuy jàngale diine ji ñu gis ne nag Sénégal dañ ne 95% de musulmans nga jàpp ne tey jii nii ndax daara si réew boo xam ne dañ ne 95% de musulmans maanaam buñ ne woon 100 personnes ne 95 personnes yi ay jullit leen daara est-ce que waroon na fi tumuraanke waa daara waru fi tumuraanke si li nga wax parce que bu nekkee dañ ne 95% yëpp fii ay musulmans lañ donc amul benn luy firnde ni que daara war na tumuraanke fii si Sénégal te loolu lu ñuy ñaawlu la parce que tey jii alxuraan kenn mënu ko fay parce que alxuraan mooy li nga xam ni day yar tàggat nit def ci moom loo xam ni lu kenn mënut a def si nit donc tey alxuraan tey fii ci Sénégal waroon na fi nekk benn mbir boo xam ni comme ni fi tamit école amee jëm pour man war nañ moderniser daara jox ko cër bi mu am parce que tey jii nii ni fi nit koo xam ni nasaraan lay jàng war fi mën a tekki war a mën a dem université jàng def ay études am génn nekk quelqu'un dans ce pays donc man damay jàpp ni nitu daara bi war na fi jàng maanaam am fi université génnee fi ci lim jàng mu ciy jariñ ñeneen ñi mais Sénégal léegi dañuy seetlu ko daara daf fi tumuranke parce que tamit waxtaan wax dëgg ci la parce que daara nu mu fi waroon amee place man pour man des na parce que tey jàpp nañ ni tey boo jaarul ci école nasaraan bi rek tekki du la yomb kon donc tey képp ku jur sa doom li nga njëkk a xalaat mooy xaama jël ko yóbbu ko ci école nasaraan yi pour mu mën a ëllëg mu mën ma wutu alors que tey am na nu ñu ko doon moderniser ba mu rafet daara jox ko cër gi mu war a am parce que alxuraan ci xol man dama jàpp ni tey lu am solo la ci dëkk bi parce que tey dëkk bi boo xoolee nu mu mel ni nga xam ni ab ay ñàkk taalibe mi ngi si te alxuraan dafa nekk loo xam ne bu dekkee sa xol nekk sa jëmm ji pour man lépp looy def day nekk lu rafet te tey jàpp naa ni tey alxuraan bu ñu ko jëlee woon tàggat ko ci xale yi bi ñuy doon ndaw suuxat leen ci man jàpp naa ne bu ñu màggee duñ am benn coono wala difficulté ndax yar mooy nit parce que tey nit balaa ngay mën a jiite balaa ngay mën a doxal dafa am lu jiitu ci yow mooy éducation nag pour man ci alxuraan la gën a jekk parce que alxuraan nekk na loo xam ne tey jii nii macha allah rabi bu ko nit amee ci dëndam man jàpp naa ni lépp lu mu dugg da ciy génn incha allah rabi mi ngi ñaan nag yi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi maanaam ñu gën a fonk daara gën ko jox wàccuwaayam gën leen a jàppale ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee ñi nga xam ne ñoo yor daara yi ñu leen di wax ustaas yi parce que daara nekk na lu am solo pour man ci dëkk te tey Sénégal warul tumuranke parce que man jàpp naa ne boo jàngee ba pare am say lijaasa dem université
tàggat pour man war nga mën a am comme ni ngay génnee ci nasaraan mën a am yenn opportunités yi pour mën ko wéyal pour man boo jàngee daara tamit war nga mën a am loolu loolay tax tamit ndaw ñi gën cee sawar parce que tey bu nekkee da ngay jàng alxuraan pare dem di defi leneen loo xam ne alxuraan parce que maanaam lan lañ koy mën a waxee xam nga xam-xam baax na xam-xam rafet na trop nit am ko mais da ngay jàpp ni tamit xam-xam boobu nga am war nga ko mën a jariñoo war nga mën cee jariñ nit ñi mais pour nga mën koo jariñoo bi ngay doon ndaw dañ la war a encadrer teg la ci ay bërëb ne la ah boo jugee étape bi yaa ngi dem étape bi boo demee étape bi yaa ngi dem étape bi pour que léegi boo dajalee sa xam-xam yooyu ba pare nga mën a jariñ sa askan parce que tey mënoo nekk daara nekk xale ba nekk mag après fan ngay mujjee da ngay wëlbatiku sa xam-xam boobu nga am baax na loolu mais da ngay wëlbatiku dem di defe jiwaat beneen métier comprends nga pour commencer waat à zéro mais daara am na lu mu la servir nag lu am solo muy yar ak xam-xam ak sa diine mais tey damaa jàpp ne tey boo defee daara boo dekkee ci nitu daara boo génnee war nga mun a am benn cër ci société bi benn liggéey boo xam ne tey jii war nga ko mun a aakimoo lu weesu rek lu dul jàngale parce que am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne boo nekkee nitu daara boo jàngee ba pare yow jàngale rek nga mën a def man pour man opportunité yi war na mën a am maanaam comme nasaraan ni ñu amee opportunité soo jàngee def lii comme ñun parce que boo demee les pays étrangers ay Tunisie ay Égypte am na ay foofu ay université yu fa nekk yoo xam ne ay université islamique la ñu la fay jàngal droit ci arabe jàngal la lépp pourquoi pas ñun Sénégal fi université nga am lépp naam nag du fi ñàkk mais comme ça ni fi français bi wala nasaraan yi gënee fës ñun tamit ñu am ci opportunité boobu noonu loolay waral xale yi dafa am lu ñu tuddee motivation ci nit dafa war a am lu ko war a motiver ci mbir mais tey jii da ngay gis ku jur doom rek comme ni ma la wax sànq rek comme on dit la répétition et les pédagogies des fois da ngay gis ku juddu sa yaay jël ak moo la nasaraan bi parce que jàpp na ni boo nekkee tamit nitu daara après tamit doo ko mën a servir lu bëri kon donc tey maa ngi ñaan les autorités ñi nga xam ne ñoo ŋànk Sénégal ñu gën a xoolaat taxawaayu daara yi ñu mën ko moderniser xale yi tey man pour man daara xale war na mën a jóge këram dem jàng daara ñibbisi comme ni ko école bi di defee pour man dañ ko war a moderniser jox ko cër tamit utal ko budget comme ni ñu utee budget ci école beeg ñàngale bi donc ñun pour man tamit daara war na mën a bénéficier si opportunité yooyu noonu pour man. macha allah mu nekk kàddu yoo xamante ne kàddu yu am solo la comme ni nga ko waxee rek daara war nañ ko joxaat gëddëm si dëkk bi lay di Sénégal waaye itam war nañ leen bàyyiwaat xel rek ñu gis ne tamit comme ni nga ko waxee day bëri ñoo xamante dañuy jàng ba feet yàlla boo xoolee marchand ambulant yi nekk fi ñu si bëri jàng leen daara. ñu si bëri boo leen xoolee tey jox leen téere ñi la ñuy wax dars maanaam di la jàngal xam-xam. kon la moo waral tey ñu génnaat di def marchand ambulant bi maanaam état bi moo bàyyi daara yi ginnaaw parce que bu jëlee li nga xam ne moom mooy jàng nasaraan bi encadré leen préparé leen ba nga xamante képp ku génn rek xam nga ni boo toogal si bureau yi tamit am na métier boo xamante ni di nga ko mën wala di nga mën a def formation si formation yi nga xam ne moom la ñuy def fii pour am liggéey daara mënul am loolu kon dañ leen bàyyi ginnaaw bu baax a baax te ñu wax ne ay jamono si ginnaaw lu jàpp ay 2021 jàpp 2022 am na xibaar yu fasantikoo yu siwoon si internet bi ñu ne scientifique dañ leen découvrir àdduna bi réew bu nekk la nga ëppale sa morom ñu gis leen ne Inde moo ëpp ay jàkk si àdduna bi waaye Sénégal moo ëpp daara si àdduna bi ñu waxaat tamit Sénégal 95% du musulman moo ëpp daara si àdduna bi kon daara war fa woon tumuranke waaw loolu mooy li ñu wax sànq rek parce que bu ñu xoolee pourcentage nga ñëw ci dëkk ñun la dëkk bi bu ñuy xool ci pourcentage ñun ci wàllu diine wala ñu nekk ci bu ñu compté ci wàllu musulman ñu ngi nekk 95% de population pour man donc li war mooy li nga xam ne yow moom nga ëppale comme soit tey bu ñu la désigné que yow yaay réew mu ëpp daara pour man nit da ngay jël sa désignation boobu ñu la jox yow en tant que ne la dëkk boo xam ne yow yaa ëpp daara pour man loolu da nga ko war a jël def ko bénéfice mooy lan ñi nga xam ne ñoo ci ëpp nga jël leen tey jii nitu daara bu nekk tey boo génnee war nañ la mën a dugal ci bërëb boo xam ne tey di nga ci mën a jariñu comme ni ma la wax sànq tey comme yaa ko wax sànq de mooy maanaam tey nga jàng ba am benn niveau bi maanaam nga nekk nitu daara jàng mokkal alxuraan dëgg mokkal téere xam-xam yi tamit après tu te retrouves maanaam ngay def marchand ambulant maanaam xeebuñu benn métier mais comprendre nga xeebuñu benn métier tey marchand ambulant am nañu si tekk yor si seen njaboot ak lépp mais tey dafa nekk loo xam ne tey temps boobu nga passé lépp ci alxuraan tey muy ci lépp pour man après war na mën a servir pour man loolu laa jàpp waaw exact ça loolu moo am mais itam tamit jàppoo ne comme daara yi jamono bi ñuy toll nii ak niveau kii bi monde islamique bi maanaam nu mu développé est-ce que jarul woon tamit comme ñu gën a moderniser daara yi comme ni nga ko waxee waaye tamit ci biir daara yi ñu mën fa jàng li nga xam ne moom moo di alquran di jàng foofu français defaale fa li nga xamante ne nag moom mooy jàng yeneen xam-xamee ak yeneen matières yi ba pare génnaat mën a service sa réew nekk koo xam ne da nga jàng nasaraan non seulement tamit xam sa diine waaw xam nga loolu lu am solo la parce que dañ ne diine ak jamono parce que nit balaa moo mën a tegu ci jamono faa mu am diine mais boo amee diine tamit war nga mën a xam tamit nan la ñuy tegoo ci jamono moo tax ñu ne diine ak jamono
si li nga wax nag damay saluer kii benn nit bu ma fonk bu ñuy wax Oustaz Hady parce que maa ngi koy dégg ci jamono yële passé mu doon wax benn institution bu muy taxawal boo xam ni daara modernisé la dinañ fa jàngale anglais dinañ fa jàngale français dinañ fa jàngale tamit arabe dinañ fa jàngale lépp kon donc lu ñuy rafetlu la di wax sénégalais yëpp ñun tamit ñu ci war a jàpp parce que tamit dëgg la état des fois moom damay jàpp ni dañuy fàtte population bi donc tamit ñuy woo képp koo xam ne yàlla may na la doole wala may la cër yow tamit nga jéem a créer loo xam ni di nga mën a dimbali doomu daara yi parce que tey jii nii état boo xoolee ñoom la plupart dañuy nekk ci li nga xam ni ça tourne autour de leurs intérêts ñoom seen intérêt rek des fois la ñuy xool quoi donc nag bu nekkee dañoo am nit ñi nga xam ne tamit daara am na lépp lu ñu am daara moo leen ko may pour man ñooñu tamit dañoo war a góorgóorlu delloowaat ko daara tamit delloowaat ko daara mooy lan créer ay école créer ay beaucoup de choses pour que tamit ñi nga xam ne ñooy nitu daara yi ñëw mën ci jariñoo donc man damay jàpp ni tey jii nii war nañ ko moderniser parce que nitu daara bi war na nekk ku jàng anglais war na nekk ku jàng français parce que mondialisation la ñu wax parce que tey li gën a neex balaa ngay gën a mën a servir diine tey mi ngi mel ni tey parce que lu yonent bi doon wax day wax xam-xam jar na dem ba Chine kon donc tey jii nii même bu nekkee da ngay jàngale ci anglais tey boo demoon tey Angleterre wala États-Unis wala benn dëkk boo xam ne bokkul ak arabe wala benn làkk bu ñuy làkk bëgg nga boo demee nga am opportunité di wax langue bi di leen wax yàlla lan la wax ci langue boobu noonu pour ñu lay gën a mën a déglu kon donc tey man pour man c'est une obligation pour que yow mi nitu daara bi nga am opportunité di wax français di wax anglais parce que da lay jariñ kon donc nitu daara yëpp war nañ mën a am opportunité boobu noonu bañ a jàng arabe kese di jàng français jàng anglais parce que c'est donné à tout le monde parce que man dama jàpp ni képp rek koo xam ni yaa ngi nekk Sénégal war nga bénéficier wu si loolu bu dee nitu daara nga. macha allah nekk na lu am solo lool mais tamit boo demee diwaanu Koki ñoom ñu ngi koy def képp ku jàng alxuraan ba mokkal dañ lay jël si école ba nga jàng fa arabe anglais ak français waaye bëri na internat yoo xamante ni dem nañ fa mu nekk internat yoo xam ne dañuy comme ni nga ko waxee noonu la ñuy defee dañuy jàngale alxuraan waaye da nga koy jàng français anglais ak yeneen façon langage yi yoo xamante ne nag langage yu am solo la pour nga dégg ko ndax da lay dimbale même boo génnul sax di nga mën a def ay gëstu si langue yooyu noonu si wàllu diine ji ak en même temps bi na nga mën a jàngale mu nekk loo xamante ne nag lu am solo loolu ay kàddu yu am solo yi nga yëkkati fàttaliwaat ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan seen bi di Mahmoud TV mu nekk loo xamante ne nag lu am solo loolu la war nañ bàyyi xel daara dimbale daara waaye joxaat daara gëdd bi nga xamante ni moom la yàlla rawatina itam daara jee nga xamante ni nekk na si diwaanu Saint-Louis di daara yi Serigne Youssouba Diop ñu demoon fa si émission nemmeeku daara yi àllarba bii ñu weesu daara jooju nag mu ngi préparé benn conférence am mu yem ak 24 mars bi nekk si biir Ramadan bi di si woo jullit yàlla yëpp képp koo xam ne bëgg nga am adresse bi boo wootee si numéro téléphone 77 634 82 67 77 634 82 67 képp koo xam ne gis nga boobule numéro téléphone nga bëgg a dem si conférence boobule nga teew fa boo mënul dem itam nga bëgg a dimbale daara te yàlla tax boo woowee numéro boobu di nga jot ki nga xam ne moom mooy kilifa daara di Serigne Babacar Ndiaye waaye rawatina defal na ay carte yu ñu tuddee carte barkeelu muy carte yi nga xamante ne nag pour képp koo xam ne bëgg nga dimbale daara jooju mu defal ay carte yu fasanti ko yu xaw a wutee carte la yoo xamante ne nag pour ku bëgg a dimbale daara ji carte yoo xamante ne dafay def ñaari téeméer ak yoo xamante ne dafay def ñaari junne ak yoo xamante ne dafay def juróomi junne pour ku bëgg a dimbale daara ji mooy carte yooyu ngeen gis ci affiche bi kon mbokk yi nañ dimbale daara yi bàyyil xel daara yi waaye tamit taxawaat leen bu baax a baax ndax buñ leen jàppale si wàllu budget rek di leen dimbale si éducation bi nga xam ne ñu koy def ci ndaw ñi lan ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan waa li ñuy tàggatoo lenn la rek di waxaat di def benn rappel rek ak nguur gi di wax ñu gën a jàppale daara yi comme li nga waxee rek ñu am seen budget donc gën a jëmmal daara yi daal gën leen a teg loxo parce que daara nekk na lu am solo si dëkk kon donc ñu ngi ñaan autorités yi ñu gën a comme tey ni ñu génnee budget d'éducation bi ne lii la daara bi tamit ñu am seen budget boo xam ne dina am njëriñ bu baax a baax donc nag ñu ngi profité tamit en même temps di rappeler waat rek comme sànq li ma la wax ñu ngi fii nii ci Grand Yoff librairie islamique Khadim Gueye ñuy vente tout genre des livres coraniques Zamzam et des trucs lépp loo xam ne mi ngi ci jëm ma rappeler numéro yi mi ngi nekk 77 371 46 68 77 077 43 66 77 892 53 09 wala nga woote ci fixe bi 833 867 06 43 wala li ñu tuddee promobile mu nekk 75 016 40 30 ñu ngi lay jaajëfal bu baax di rafetlu tamit li nga xam ne liggéey bi nga xam ne Mahmoud TV mi ngi koy def parce que tamit jàpp nañu tamit mi ngi dimbali daara yi mi ngi dox ci loo xam ne tamit day jëm ci opportunité daara yi donc ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a ngi safoo seen bi di Mahmoud TV la chaîne d'éducation islamique
comme ni nga xamale woon sànq rek jot nañ dalal si yéen mbokk ñoom itam ñi yëkkati ay kaddu rek seede si wàllu daara yi waaye itam wax si li nga xamante ne rek taxawaay bi nga xamante ni war nañ amaat si daara yi ak itam sëriñ daara yi tamit ban gëdd lañ leen war a joxaat waaye itamit ban budget lañ war a jagleel daara yi waaye itam li nga xamante ne rek moom moo jëm si conférence bi nga xamante ni daara sëriñ Youssoupha Diop nekk si diwaanu Saint-Louis muy daara joo xamante ne nag bañ ko sànce yàgg na lool bañ jotee taataan kaddu yi nga xamante ni moom la kilifa gi yëkkati woon daara ji am na 100 ans ak lu tegal kon nit ñi war nañ jàppaat ci daara yi bu baax a baax war nañ leen bàyyi xel bu baax a baax waaye rawatina itam conférence bi nga xam ne moom koy jublu muy 24 mars nekk si biir ramadan bi di ci woo jullit yàlla yëpp numéro téléphone yi moom mooy 77 634 82 67 77 634 82 67 ak numéro téléphone bi nga xamante ne rek moom mooy numéro service commercial bu Mahmoud TV muy 78 596 85 30 78 596 85 30 képp koo xam ne woote bi si yooyu numéro téléphone di nga am adresse daara joojule waaye mu defaroon ay carte yoo xam ne dañ ko tuddee carte barkeelu comme ni nga njëttee di affecté écran bi rek képp koo xam ne bëgg nga dimbale daara moo la ñooñ waaye itam taxawa daara moo la ñooñ ci lit ga numéro téléphone yooyu ngay gis muy affiche boobu di carte barkeelu boobule képp koo xam ne bëgg nga dimbale daara jooju rek lépp loo ko mën a dimbale nga dimbale ko kon mbokk yi jërë ngeen jëf ñoo ngi ñëwoon fi nga xamante ni moom moo di Grand Yoff ñu fàttali waat leen ko waaye dañ koy yemale fii rek incha allah rabbi ba beneen jour rek ñu demaat si yeneen gox yi kon jërë ngeen jëf si ànd ak seen bi di Mahmoud TV la chaîne d'éducation islamique jërë ngeen jëf